5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi ngay génn di yalwaan askan wi ginnaaw attaque boo xam ne doon na ko attaque ki nga xam ne moo di président Sonko waaye nag ñu ëpp ci askan wi dañu ànd ak Ousmane Sonko moo tax ku nekk nangu ko dimbale ginnaaw location boo xam ne war na koo fay moom mii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi di xam ne sax ne moom nañ ko war a génne le 15 bi ñu jëm tax sax muy xam ne nañu ko dimbale rek mu fay location bi nga xam daan na koy amee di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal ma nga yëgle ak di xamle loolee di wax ne daal dañu koy génne le 15 bi ñu jëm waaye nag Sénégal yi ñu ci ëpp ci ñoom nanguñu koo jàppale ginnaaw attaque boo xam ne doon nag attaque Ousmane Sonko di ko wax ay kàddu yu ñaaw kàddu yu salte kàddu yoo xam ne ku ko dégg rek maanaam nag da ngay taf sa gémmiñ ndax kat dafa ñaaw lool di ko saaga di def ay live yoo xam ne daal lu ñaaw la lool moom nag ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal jamono ji daal ma nga yalwaan askan wi rek di wax ne daal nañu ko dimbale mu fay ab location boo xam ne daan na koy amee ba sax gis nañ benn cagnotte boo xam ne ñañ ca gis 2500 ñu daal koy dugal ca biir cagnotte ba nga xam ne ñu ngi koy defal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi waaye nag loolee daal jàpp nañ ne mënul fay ab location ba tax moom daal mu ngay génn di yalwaan askan wa moom mii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi waaye nag ñu ëpp ci Sénégal yi ñu ngi koy wax ne demal nga liggéey te bàyyi politique bi ginnaaw politique bi a doxul daal demal nga bàyyi politique bi dem liggéey yi moo gën sa wax ji nga fi nekk bàyyi doomi jàmbur ji ngay saaga di ko wax lu ñaaw te nga dem liggéey yi moom mii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal Sénégalais yi jamono ji daal ñu ngi koy xas di ko wax ne daal ak Sonko moo la dal yow mi daal jamono ji jàpp naa ne sa ndimbal du yomb ndax kat kenn bëggu la jamono ji nga xam rek yaa ngi attaqué Ousmane Sonko di ko wax ay kàddu yu ñaaw jamono yooyu nag ñu ëpp ci Sénégal yi dañ laa mere woon moo tax jamono yi nag sab ndimbal du yomb bu ñu ko tënkee rek Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la mi nga xam ne rek mooy nañ ko dimbale bu fay ab location boo xam ne daan na koy amee ñu war koo génne le 15 bi ñu jëm voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.